xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Omar Diagne jàkku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu tippee Rassemblement pour la vérité ànd ci dëgg nekkoon ancien directeur des moyens généraux de la présidence mi nga xam ne le 31 décembre 2024 lañ ko jëlee ci poste boobee yëkkati na ay ŋaañ daal di koy jëmale ci régime bu bees bu daal di nekk en place jëmale ko ci situation économique bu catastrophique bi nga xam ne moom lañ fekk ci boppu réew mi te ne ñooñee andi wuñ ci benn solution te ne li ni mel moom moo sabab dëkk bi daal di métti fépp ci réewu Sénégal si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Omar Diagne ne réewu Sénégal depuis 1960 dafa yàgg daal di jànkonteel ak ay problème économique ne ndóol yàgg na fee am ne chômage yàgg na fee am ne dëkk bu dëgër yàgg na fee am waaye ne nag régime bu bees bi ginnaaw ba ñëwee ci bopp réew mi ñëpp daal di nañuy xam que ne hérité woon nañ akub situation économique bu catastrophique waaye ne ñooñee ginnaaw bañ fi fekkee situation économique bu catastrophique boobee daa amul benn solution boo xam ne proposé nañ ko te solution boobee war a daal di jël ci réewu Sénégal ci benn point A daal di koy yóbbu ci benn point B ne régime bu bees ba mu ñëwee ci boppu réew mi daal dinay amal loo xam ne day delloo réewu Sénégal économiquement ci ginnaaw te ne mun na cee daal di lim loi régime bu bees bi jëlee ndogal daal di supprimer bourse familiale yi nga xam ne dañ doon dimbale ci réewu Sénégal lu tolloog 400 000 familles yoo xam ne ay famille la yoo xam ne dañoo ñàkkoon te ñu doon compter ci bourse familiale bi te li ni mel di leen doon dimbale bu baax a baax ne tamit boo demee ci secteuru BTP bi maanaam ci tabax ne état bu Sénégal daa jël secteur boobee daal di koy sacrifier daal di jël ay chantier yu bëri daal di leen di arrêté te ne li ni mel daal dinay sabab ci réewu Sénégal entreprise yu doon yëngu ci secteur boobee yu bëri ci ñoom daal di jaaree foofee daal di nekk en faillite ne li ni mel tamit day am akub répercussion jëmale ko ci secteur économique bi ci réewu Sénégal ndax ne entreprise yooyee dinañ daal di dax seeni employés yu bëri waaye tamit ne ñu ëpp ci entreprise yooyee dinañ dem ba daal di nekk en faillite daal di tëj te bu état bi nekkee di yéexantu boo moytut ñooñee foofu la ñuy jaaree daal di tëj ba faw waaye tamit kii di Cheikh Omar Diagne daal di woyal ne nemmeeku nañ tamit que ne depuis ba régime bu bees bi ñëwee en place lépp lu jëm ci financement public bi nga xam ne dañ ko daan amal di ko jëmale ci entreprise locale yi fi daal di nekk ne financement yooyee léegi dañoo néew lool te ne li ni mel moom moo doon dimbale secteur privé bi ci réewu Sénégal ne li ni mel tamit bokk na ci ñuy dund situation économique bu catastrophique ci réewu Sénégal waaye tamit kii di Cheikh Omar Diagne daal di wéyal ne daal dinañu nemmeeku tamit que ne depuis ba régime bu bees bi ñëwee ci bopp réew mi ñooñee ñoo ngi xoj ak a bundu xataal secteuru presse bi ne ñooñee aide yi nga xam ne sax waa presse bi dañ ko doon jot ginnaaw ba fi yeneen régime yi nekkee woon ne jël nañ aide à la presse boobee daal di koy bloqué te nee nag akub réew bu bëggee ñu daal di koy gouverner ci démocratie faaw ñu daal di bàyyi presse bu fa daal di nekk ngir ñooñee daal di noyyi bu ko defee tamit économie bi daal di noyyi waale kii Cheikh Omar Diagne ne lu leer ba am moom mooy que ne régime bi daal dinañ fi fekk situation économique bu catastrophique waaye tamit andiwuñ benn solution ngir li ni mel ñu daal di koy saafara. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.